xamante ni yittewoo nga kayit boobu nga indi sa kayit ndax booba ñoom mënuñu ko yóbbuwaat Sénégal ndax ambassade nanguwul woon légalisé léegi ñun dañ ko doon récupérer buñ ko récupérer dajale ko ba mu def benn loo ñu waxtaanoon ak Cancilleria ñu acceptel nu ni ñu nag bu ngeen dajalee ba mu doon loo ñëw leen indi ko bu ngeen ko indee daan ñu ci fayee ko buñ waree fay ñu calculer ko en dollar ni ñu di ngeen ci fay nangamu dollar buñ dikkee ni Sénégal yi kat nangam lii la xëy na sax début bi ñoom nit ñu ko expliqué woon demeewu fa noonu ndax dañ ni ñu woon nangami dollar la ñun ñu dikk ci Sénégal yi ni leen nangami peso la boobu ay 8100 peso lay tollool boo ko calculé mais ñoom dañ daan def heure bu ñu jëlee ba yóbbu ba ñëw ci la ñuy soog calculer dollar da daan yéeg da ngay obligé di woowaat Sénégal yi ni leen dollar bi yéeg na ci diggante bi ne ndax ñoom nii lan ñu ko calculer léegi nag buñ ko yóbbuwaan Cancilleria par via diplomatique ñoom ñoo ko daan yóbbu Sénégal ñu koy légaliser suñ ko légaliser ba indiwaat ko buñ ko indee Sénégal yi soog a dugal seen kayit soog a dox bari na ñoo xam dañ leen a intimaroon ci loolu kon wàllu woow ñun itam doon nañ ci daan dox macha allah maanaam yitte yooyu daal bokk na ci li nga xamante ni moom dafa bokk ci yitte yi li nga xamante mooy Acte des Sénégal nit feebar na fi ñu yëkkati suñuy alal di ko ci def ngir mu faju nit feebar na fi maanaam danaa la wax nag lu garaaw loo xamante ni ñu ci bari xamuñu ko maanaam problème wala social dana am waa concertation bi ñi ma bokkal concertation ñu yëkkati seen i jëf def ko fa ñu faj ko te mbooloo mi yëpp duñ ko xam ndax dama jàpp man dama leen koy wax saa su ne ku jiitu ku ne yaay njëkk ci mbir maanaam bu fekkente ni social bi jàpp na ne mën na yam social maanaam concertation rek ñun waa concertation nañ leen dajale leen am faj loola te population sénégalaise bi buñ ko yëg kon bari na ñoo xamante ni tey daggal nañ leen fi billet sax ñu dem Sénégal bari na ñoo xamante ni tey am nañ problème mu maanaam salu ñu ànd ak ñoom ci li nga xamante ni moom mooy hôpital yi ba ci dem nañ ba ci obra social yi nga xamante ni tey lancé woon nañ ko fii obra social yoo xamante ni xëy na dañ doon lëkkaloo ñi nga xamante ni ay obra social la mu leer nañu parce que sénégalais yi bari na ñoo xamante ni dañuy fay montre bu tous te duñ utiliser seen obra social effectivement bari na fi léegi nag bi ñu demee ñun ba découvrir lool xam obra social yi nga xamante ni am ndaw soo xamante ni daf ma doon wax ni képp koo xamante ni am nga ko tam bëgg obra social te moo ngi fay montre bu tous ba mu ko joxee ma ubbil ko obra social ñu ci bari tey seen obra social mu ngi dox looloo ko tax a dox ñuy faju ci seen i obra social kon loolu itam bokk na ci li nga xamante ni dox nañ ko fi Sénégalais yi dañ fi daan am problème ubbi compte bancaire ci précaria ñun bi ñu waxtaanee ki nga xamante ni mooy directeur banque Siwdaat mu xamal ne ñu maanaam képp koo xamante ni am nga précaria am cuite boo dikkee danañ la ubbil compte léegi nag dañ daan def ni ku ma mës a woo rek boo waxee ñu xool zone ba nga ne moom ma jox ko bu ko defee da lay wutal tourner ca zone boobu ne la demal banque nangam heure sangam boo demee dana la ubbil compte gars yi daan fa daan dem ñu leen di ubbil compte ndax boobu compte xëy na xaw naa jafe ndax ñu ci bari amuñu document léegi nag ñooñu nga xamante ni ñoo daan dem ñu leen di ubbil compte yooyu mu ngi leen di jariñ maanaam bari na ay effets yoo xamante ni tey jaar na fi vraiment ñun moom dinañ ci dox danañ ci wax danañ ci jëf suñ objectif daal moom mooy lépp loo xamante ni maanaam sénégalais muy jafe-jafe lu mu mënti di doon moom yittewoo nga ko bu soobee borom bi danañ ci dox danañ ci wax danañ ci jëf loolu daal moom mooy sunu programme ñun macha allah waaye soxna Diarra ñun la suñu xol gën a sedd waaye waaye soxna Diarra nee na Bamba sama xol sedd na ci yow de waaw kumba waaye jërëjëf soxna Diarra ñun la suñu xol gën a sedd mu mel ne sëñ Bamba bu ñu la déggee wax dëgg yàlla kon acte bi non somo de dafa dajale yittey sénégalais yi maanaam parce que li nga fi expliqué nii nag sëñ Bamba lu doy waar la ndax itamit doon na loo xam ne si tey bu ko sénégalais yi bëggaloon seen bopp dana xaw a jafe surtout wàllu kayit itamit obra social boobu itamit noonu nga ko waxee sama masque yi yëpp daanaka dañuy fay monito bu lu te xamuñu sax lu ci xaw lan la mais beneen bi ma gën a yitteel Bamba maanaam association bi ndax Bamba Dione rek la wala association bi dafay structuré waaw xëy na ñëpp dañuy gis Bamba rek naan Bamba surtout waaw parce que loolu mooy li nga doon wax léegi rek xëy na ku ñu wax ñu ni Bamba Dione mais nan jàpp ni tey lu ma def rek gars yi ci ginnaaw ñoo ko def de xam-xam bu ma am itam gars yi ci ginnaaw ñoo ko teg lépp lu ñuy def nag yàlla daf ñëw dimbali ñun dañuy concerté wu
maanaam tey yow Babacar. bi nga ma joxee invitation. dugaluma la rek d'accordal la ne. wallaay dama koo dugal concertation ni leen Babacar Sarr de am na invitation bu ma defal. lan moo ciy seen xalaat. ban jox ma ci xalaat ba pare. ñu xool majorité lu ñu xalaat ñu soog a dox ci loolu mooy jox cër ñi nga àndal noonu la ñuy doxee. la sëñ Abdoulaye daan wax nag. moom laay wax mooy su ma juumee samay mbokk juum. ndeysaan man bu ma juumee rek. jàpp leen ni ñi ma àndal ñoo juum waaye lu baax rek xam leen ni ñoom ñoo ko defar. du man. du Bamba Dione de xëy na turu Bamba Dione lañ gën a xam rek parce que je suis le président. waaye nag nan xam ni comité bi nga xamante ni ñoom lañ àndal. muy nag ba ci provincial. ba ci province yi tey dama lay tuddal ay tur. ku ci mel ni Mouride bu Mendoza Baye bu Korda Mouride Fall pourtant ñoom newuñu fi. mais ba léegi ñu ngi participer ci li nga xamante ni moom mooy concertation. ndeysaan keroog am nañ benn social boo xamante ni. maanaam Baye bu Korda ba dafa envoyé Mercado Pago. ndeysaan participer ci te newu fi mënoon na ni nekkatuma ci réew mi. ñeneen ak ñeneen noonu ay ñoom Cheikh Boga ñeneen États-Unis ñoom Fallou Thiam ñëpp dañuy participer ba léegi ci li nga xamante ni moom mooy concertation. kon dama lay wax ni. maanaam turu Bamba Dione la ñuy dégg waaye ñi ci ginnaaw ñoo gën a sax xarañ ki nga xamante ni mooy Bamba Dione. ndax xel bu Bamba Dione teg rek wala xalaat bu mu teg rek. maanaam du man de ñi ci ginnaaw la. ñi ci ginnaaw la. ba bokk na ci li nga xamante ni xëy na lu ñu fàtte woon la sax. mooy tramité indi fii sa soxna wala sa doom wala sa lu mënti di doon. xëy na bokk nañ ci ñi nga xamante ni. tey première visa bi njëkk a génn maanaam Sénégal. jëm si Argentine. samay doom la. muy sama ñaar doom yoo xamante ni ñu ngi ci dëkk bi kenn ki 16 ans la am kenn ki 12 ans la am. tramité bi bu ma koy def. maanaam damaa toog waxtaan ak mbooloo mi nga xamante ni leen tramité bii de. waxtaan naa ak Marcos nee na ma mën naa nekk. mooy lan indi sa njaboot fii. mu jox ma link bi ma partagé ko ak gars yi. ni leen nag man danaa ci tàmbalee jóg dox. ma ànd ak Marcos mu ma bindal la nga xamante ni moom lañ yittewoo lépp ma wut yëpp. ya nga xam moom lañ soxla Sénégal ma indi ko fii. bi ma ko indee. dem li nga xam moom la ñuy soxla fii ma wut ko fii. dem déposer ko immigration. bi ma ko déposé maanaam avant ñoom résolution di am. avant ñuy def resuelto ma dem Sénégal fekk boobu man sama kii jot na ma dem Sénégal. ma tax boobu moment ci laa fi dem Mexique. ñëw dem Sénégal. bi ma demee Sénégal soxna Jaara mi moom tamit ku jara sant la. moom ci boppam moo doon dem ba immigration di leen sonal ni leen damaa bëgg ngeen répondre ko. ban répondre ma bi ma répondre moom moo jël kayit bi yónnee ko mu ñëw Sénégal. bi mu ko yónnee mu ñëw Sénégal ma bind ña nga xamante ni ñoom ñooy ambassade ba. moom da daan bind ambassade ba 104 dimanche. di leen bind ngir lan ngir ñu répondre ko. bi ñu demee ba répondre nag. woo ma sitaar ma dem ambassade ba. yóbbu xale yi. lu mu ci mënti di doon fu ma ci tolloon nag. damay ndax gi nga àdduna dafa xaw a doy waar. wallaay dëgg la tey nit ñi danañ gis nga indi say doom rek ñu jàpp ni ci association bi nga basé woo. moo tax lu mu ci mësaan a doon. ndeysaan dafa am ñu baax ñu ne ci concertation bu ma mësaan dugal information. dañ may jël ci suuf ni ma ben Bamba yow lii sa vie privée la lu tax nga koy man leen non. njiit lu man njiit dafa am lu muy sóoraale. maanaam sama vie privée la. waaye nag dafa am loo xam ne dama koy ànd ak yéen. wallaay dëgg mooy lu may dox rek ngeen xam ne nangam li maa ngi ciy dox. ndax bëgguma bu ëllëgee. ma indi fi samay doom ñu ni voilà association baa tax fa la jaaree indi fi ay doom déedéet lépp tramité la. ba pare lu mu ci mënti di doon rek man leen nangam lii de lan ma wax ci ambassade ba. nangam lii laa war a def nangam li boobu bi may ànd ak xale yi di départ Sénégal di ñëw fii. lépp ñoom yëg nañ ko xam nañ nan la tramité bi demee. moo tax bi ma njëkkee dugg si rek. damaa dugg ci acte des Sénégalais ndi képp koo xamante ni bëgg nga fay indi sa doom. wala sa yaay wala sa jabar. moom boo ñu contacter danañ la wax fan ngay jaar ba mën koo def ci la ñu bari contacter. tey yàlla def na bunt bi gën a yaatu. ñu ci bari nga indi seen doom ñii ñu ngi indi seen i soxna ñii ñu ngi indi seen i waajur. kon nag loolu moom ñoo xam ne loolu itam bokk na ci li nga xamante ni. macha allah maanaam liggéey ak des Sénégalais la. ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonné la ci YouTube bi abonné la ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeenti yëpp boo ñu ci wër fekk ñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom Big Deal in the house abonné leen.